bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum mbokk mi maa ngi lay tontu ci sa laaj bi ma di ci tontu kem sama xam. Nit ku faatu mën nañ koo defal li ñuy wax fidaaw mooy jot nit mën nañ koo defal sa bopp, mën nañ koo defal ku fi jóge. bokk na ci yi ci gën a màgg nag bismillahi rahmaani rahim fukki junne ak ñaar 12 000 ñu jàng ko yéene ko faatu dana ko daal xettali fi saa sa ñu jéggal ko nu mu gën a gaawe. dis na ko defal sa bopp itam te fekk yaa ngi dund. naka noonu bokk na ci fidaaw lii ñu miin a gis ñu di ko santaane ci armeel yi, xëy na miin gi rek moo tax waaye lu am doole la te fidaaw la, mooy suratul ixlaas 4 yoon. qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad tam ànd ak bismillahi rahmaani rahim yoon wu ne nga def ko 4 yoon 40 fois. 4 nag moo gën a wér, tegalut benn manqué wut benn. 40 fois nga jàngal ko nit ku faatu dana waral ñu daal di koy jéggal fi saasa. waaye jàpp naa ne bi ci ëpp doole yëpp nag nga xam ne nit ka nu mu mën a def ak lu mënoon a def ak nu mënoon a mel rek buñ ko defalee ñu jéggal ko fi saasa mooy sóoratul mulki 1 yoon ak benn. sóoratul mulki 31 fois 1 yoon ak benn. suratul mulki mooy tabaaraka allazi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqal mawta wal xayaat liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwal azizul gafuur ba ca fa saar wa yem mooy suratul mulki ñu jàng ko 1 yoon ak benn. moom it koo ko defal ñu jéggal ko fi saasa. suratul mulki dafa am doole lool, bari ngeen lool ci ku génn àddina. waaye kuy dund itam bu koy saxal guddi gu ne yàlla dana ko musal ci mbugalum bàmmeel ak lëndamaay baak tartar yi ak jafe-jafe yi ci ne. moom képp it dis na ko jàng benn yoon yéene ko faatu lu bari ngëneel la. benn suratul mulki boo ko jàngalee ko faatu dafay mel ne nit ku doon tukki àggagut ci dëkk ba aw mar dikkal ko te amutum ndox, mu toog ci genn garab gisut kenn ku ko jox ndox, mu mar lool ba put gi wow koŋ mu mujj di xaar faatu ndax tiit ci boppam ndax amul ndox te mar na. nga bett ko ak super boo xam ne dafa fees dell ak meew ñu suukar ko ba mu saf def ci galaas. noonu muy mel ci xol bi ak ni nga koy xettilee noonu la benn mulki mel ci ku faatu. kon benn bi dañ koy defal ku faatu koo xam ne xëy na yàgg naa faatu nga yéene ko ñaan rek jàngal ko benn yoon yónnee ko mu dem ci moom. waaye bu dee kuy door a faatu nag ñu bëgg ko defal fidaaw 1 yoon ak benn lay doon. naka noonu it di ko jullee guddi 2 rakka. benn rakk bu njëkk bi nga jàng ci sóoratu sajdati. sóoratu sajdati mi ngi tàmbalee ci alif laam mim tanzilul kitaabi laa rayba fiihi min rabbil alamin ba saar wa jeex. 2 rakka bi nga teg ci suratul mulki bii ma la wax tabaaraka llazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir ba saar wa jeex. 2 rakka yooyu am doole la yu bari ngëneel la. wax nañu ne ko koy saxal doo am mbugalum bàmmeel, kenn du la laaj ci bàmmeel, doo am benn jafe-jafe boo faatoo. kon loolu laa amoon kem sama kàttan ci sama néew xam-xam lu ma la mën a dolli ci li nga ma doon laaj ci mbir moom. waaye maa ngi lay feddilewaatal ne daal bokk na ci li gën ci ku faatu di ko saraxel ndox mu dagana naan mu ne te nit mën caa mar. boo ko saraxelee ku faatu dana ca jot te dana ko jariñ lool yow it dana la jariñ.